tey dañuy waxtaane benn verbe boo xamante ni nii moom laa gën a bañ si langue bu yàlla sàkk langue yépp verbe boobu laa si gën a bañ te langue bu may jàng verbe boobu laay njëkk a jàng maîtriser ko pour mën koo xam pour mën koo moytu verbe bi mi ngi tudd kàcc fen wor fen el verbo mentir mentir en español se llama mentir mooy mentir mooy fen mentir mentir fen d'accord nom bi mooy mentira mentira mooy mensonge mooy fenaat rek encore donc mentiroso mentiroso mooy menteur mooy fenkat bu dee góor la mentirosa mentirosa mooy menteuse bu dee fenkat bu jigéen la mentirosos mentirosos mooy ay fenkat bu dee ay góor ak ay jigéen ñu dajaloo mentirosos mentirosas mooy ay fenkat yu jigéen mooy ay menteuse donc verbe bi verbe bu doy waar la boo xamante ni dañ koo war di moytu parce que du verbe bu baax d'accord waaw kay tey verbe boobu laa leen indiloon tey ba beneen yoon incha allah te ngeen abonné si sama chaîne YouTube bi bu fekkee abonné ko si sama chaîne YouTube espagnol avec Amsa nga daal di abonné daal di activer la cloche de notification pour su ma dugalee cours rek ak yeneen illustration dama leen fay defal ay cours yu baax yoo xamante ni ngeen si mën a jariñu incha allah d'accord